xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna di akub député bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu waa FMI daal di dëggal lu Cour des comptes fësaloon ci réewu Sénégal daal di wax que ne président Macky Sall ak gouvernement am dañoo amaloon ay falsification de chiffres budgétaires si li ni mel kii di Guy Marius Sagna ne waa FMI délégation bu ñëw ni ci réewu Sénégal bu nekkoon ci njiitalu kii di Edouard Emayel ñëw nañ daal di firndeel que ne ci diggante atum 2019 jàpp atum 2024 régime président Macky Sall dañ daan amal falsification de chiffres budgétaires daal di nëbb waa FMI si lu tolloog 7 milliards de dollars yi nga xam ne boo ko xaymaa ci franc CFA day tollu ci 4000 milliards de francs CFA. kii di Guy Marius Sagna nag moo ngi samp akub laaj daal di koy jëmale ci waa FMI ci fan lañ nekkoon ba waa régime président Macky Sall mu ne daal di toog ci atum 2019 ba jàpp atum 2024 di daal di nëbb ay dettes yi nga xam ne waa FMI mi nga xam ne seen partenaire lañ mënuñ koo daal di xam. ginnaaw loolee tamit kii di Guy Marius Sagna moo ngi sàkku ay poursuites judiciaires daal di koy jëmale ci képp ku bokk ci régime président Macky Sall te nga laale wala nga daal di taqee ci falsification de chiffres budgétaires boobee nga xam ne tey moom moo dugal réewu Sénégal ci nguuta gi nga xam ne balaa mu cee génn mun naa am mu daal di métti ci moom lool. kàddu yi ni mel la kii di Guy Marius Sagna daal di yëkkati daal di koy jëmale ci lu waa FMI daal di dëggal kàddu yi nga xam ne premier ministre bi di Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.